xam société civile moom dafa bëri ay pàcc yoo xam ni société civile dafa bëri ay pàcc yoo xam ni bokkuñu aperçu bi ñu am ci ni politique di doxee. ñenn ñi dañ leen di waxloo ñenn ñi dañuy wax lu ñu gëmul ñenn ñi di wax seen intérêt bopp ñenn di def ay proposition yu du bokk sax ak politique mais mooy yanu politique comme photo bi nga gis sànq muy professeur Babacar Guèye nekk constitutionnaliste néew la li ngay dégg muy intervenir ci wàllu politique. mais yi ŋànk démocratie muy constitution ak institution yi koy ñoŋal ni ñu ko war a téye ni ñu ko war a fonkee ni ñu ko war a respecté saa bu ñu ko jalgatee même bu la attaqué wul mais li nga dégg mu joxe ci leçon bu ku ko topp ku nekk jubbantiku. mais ama gars yi politique ñoom faale wu ñu constitutionnaliste saa bu leen arrangé rek ndaje moomu Aminata Touré ma nga fa woon. yónni waatal ñaari at ci ginnaaw Aminata Touré ban xoolin la amoon ci waa société civile ban xoolin la amoon ci les constitutionnalistes comme professeur Babacar Guèye dama seetaan benn nit bu bokk ci camp Mimi Touré Ndoumbelane mu taxaw waat ni Aminata Touré nekkul comptable ci gestion Macky Sall parce que kenn mënu ko tuumaal dara. je l'ai suivi ma. kii ku mu yàpp. te taskatu xabaar la woon teg. mu ni parce que nee na Aïcha yow bu dara amoon seen TV tey mënuñu ni forcément yow daf la lié. ku may comparer seen TV ak gouvernement. ku may comparer Walfadjri ak gouvernement. nous parlons du gouvernement. Aminata Touré nekk ministre de la justice ci gouvernement bu Macky Sall nekk premier ministre nekk présidente conseil économique social et environnemental. Aminata Touré ci nguuram la Khalifa Sall ñeme kaso ci nguuram la Karim Wade duggee kaso sabab coow lii fi nekk nii yépp tey bi Ousmane Sonko yi am problème ak Macky Sall Aminata Touré ngi ànd ak Macky Sall Ousmane Sonko musta dégg wax ju neex jóge ci Aminata Touré lu dul bi ñu ko dàqee yow nga antana taxaw ni kii du comptable ci gestion Macky Sall 100% comptable laa wax. pire mu ngi soog a noppi dajeeg seq ndaje ak waa société civile. waa société civile nag ñu war a am fulla ju ñu xam ñun ban tànk la ñuy fecc mbaa ñu def leen ñoom ñëpp ay politiciens boo seetloo sortie bi mu Ndiaye Cissé def semaine passée doo comprendre lan mooy taxawaayu société civile. boo seetloo pour yow sa njariñee bopp benn bureau benn secrétaire ñetti ordinateur kese nga bëgg am tur ci kaw sénégalais yooyu mooy dakk Baye Moussa. gis nga arnaque boobu itam faaw mu dakk gis nga ñuy xeex pour askan wi ñiy sonn ngir askan wi ñi leen di agressé ngir askan wi Sénégal fii mënoo défendre askanu Sénégal te toujours costume bi ngay sol day rafet parfum bi ngay xeeñ day neex kit ci clim ngay toog toujours te nga ne sénégalais yi ngay xeexal yow kooku di nga yëg li daal sénégalais bi nekk Fongolimbi mi am problème mu ndox. tey maa ngi woo waa société civile maa ngi leen di woo ñu dem commune bu Nguéniène ñu xool maire bu Nguéniène ferme ba mu tabax ca Nguéniène mu xool ni dëkk commune bu Nguéniène souffrance bi ñu am ci ndox CO bi jox waa Nguéniène ndox ak dëkk yi bootu ci Nguéniène ay Njamaan ak ay Rof yooyu non Rof sax ci commune Malicounda la bokk mais ñu xool bi taw bi jeexee ba léegi benn toq ndox robinet yi xelle wuñu ko moom toolam day am ndox 24 heures sur 24 dama joxe foofu benn exemple. na fa société civile wàcc pour constater la situation société civile na wàcc ci yeneeni commune pour xool difficulté fi am ci wàllu suuf problème bi askan bi di jànkuwanteel mënoo Khalifa saa boo déggee société civile ay élection dafa jige si ñu def ay assises kañ la ñuy déglu toujours assise nañu déglu sorti dem ci àll bi. debout national. debout national pas assise nationale parce que assise nationale indeegul solution nañ def debout national. dëgg dem ci askan wi xool seeni ay jafe-jafe fi ñu amul ndox dégg nga société civile dégg nga ñu wax ci immigration clandestine bu weesoo village du migrant Cheikh Ahmadou Bamba ak Boubacar Seye ñooñu société civile la ñu bokk. mais ñi nga xam dañoo jàpp seen bopp société civile yu mag
est-ce que dégg nga leen ñu wax ci immigration clandestine dégg nga leen ñu wax ci 275 personnes yi deewoon Bargny dégg nga leen ñu wax ci gaal yi réer dégg nga leen ñu wax ci booy yi ñu rey ci ay manifestation te mujj fenn dégg nga leen ñu wax ci ñi ñuy woowe ay détenus politiques ma ni te nguur gi di ko bañ bu fekkee duñu ay détenus politiques nañ leen génnee ñu ëpp ci ñoom Baye Moussa bokkuñu woon sax ci ay manifestation na société civile def ay démarches demander leen képp ku bokkul ci manifestation te ñu teg la loxo tuumaal la nañ la génne ci kaso bi comme ni ko Alioune Tine defe woon ñu xeex ci wàll boobu mais bu élection jigéen rek ñu def seen ay assises pour fëgg-fëggaluwaat yëgluwaat Sénat jël leen comme ay membres ki acteurs ñu participer ci élection yi jot seeni ay perdiom te seen kàddu mënta changer dara ci procédure bi caaxaan baaxul kenn contesté wu leen kenn waxul li seen existence amul njëriñ mais ñoom itam li ma waxoon poste daa leen daraw de demande askan wi da leen a devancer lu bëri dañu nekk en retard nit ñi waxatuñu ay constitution bi waxatuñu ay justice waxatuñu politique waxatuñu ay pouvoir parce que ñun gisal nañu suñu bopp ni muy doxee mais li ñuy wax mooy ñu arrêté di teg loxo ab opposant ndax wàllu politique Sénégal suñu démocratie war na weesu foofu ñu arrêté di dugal ay nit kaso parce que dañu bokk ci ay manifestation ñu arrêté di dissoudre ay partis politiques ci Sénégal ñu arrêté di tuumaalatante ci ay wàllu terrorisme ñu arrêté ay dossier santé di fuité ñuy teg loxo partenaire ki dossier am fuité ñu arrêté ay nit yu ñuy tuumaal tentative d'assassinat te ki ñu koy tuumaal di partenaire ki ñu koy tuumaal bàyyi société civile lu tax ñu noppi ci arrestation yargas yi bi nga xam ni picc yi naaw sax xam nañu ni yarga du def pexe pour assassiner Ousmane Sonko caaxaan baaxul lu tax société civile noppi ci arrestation Amadou Ba xam ngeen ni Amadou Ba sennalul dossier médical Ousmane Sonko yooyu dañu soxla woon société civile di ci def ay précision di ci yëkkati ay kàddu lu tax ñu noppi ci bras de fer bi amoon diggante président Macky Sall ak Pierre Goudiaby Atepa lu tax waxuñu ci pour ni leen bu leen def affaire xol bu leen xëxante dal leen réew mi yéen a ko bokk da ngeen di ànd mën leen tàqalikoo Macky Sall soxla na Pierre Goudiaby Atepa soxla na Macky Sall parce que kenn ku nekk dafa am lu réew mi di xaar ci yow gars yi fi ñu soxla société civile bari na de mais bu élection jigéen seen ñu génn si dala ay quelques leaders politiques yoo xam ne démb pouvoir la ñu bokkoon tey ñu bokk ci opposition après bëgg ñu indil benn ñol-ñol du ñu ko nangu comptable nguuri Macky Sall la ñu ne changement total la ñu bëgguñu changement partiel. voilà Alaaji assise nationale la ñu wax démb gis nañ ni peut-être li nga xamante ne moom mooy assise nationale bi li ci ëppoon doole moom mooy français bi moom moo ci ëppoon doole te dañ assise nationale ci dëkk boo xamante ni la majeure partie ay analphabète la ñu dégguñu li nga xamante ne moom mooy français kàllaamay kocc la ñu dégg gis nañu benn Cheikh Bamba Dièye rek moom moo ci wax olof affaire bi ndax dafa destiné woon aux communauté internationale moom moo taxoon ñu koy def wala sénégalais ci boppam moom moo taxoon ñu def assise pourtant garaawul nag Khalifa de pourtant garaawul de assise ba garaawul de ña fa teewoon dégg nañu tubaab tax waxuñu waa Sénégal seen bopp lañ doon waxal doy na nañ wax tubaab bu leen neexoon sax ñu wax anglais Khalifa kuy wax ak waa Sénégal bëgg ñu dégg la di nga jaar beneen méthode bu bokkut ak ñoom bi ñu jaar déggoo yi ma la énuméré sànq ci ay jafe-jafe Sénégal yi ko jànkuwanteel ci ay gox yoo xam ne dama ko préciser ne gox bi amul ndox gox bi amul courant gox bi maire bi da leen di noggatu kii dañ ko arrêté ndax politique kii dañ ko tuumaal lii yëpp ay points la yoo xam ne société civile mënoon na cee wax publiquement bu boobaa mën nañu wax wolof nañu làkk tubaab wala arabe parce que ñi ñuy waxal bariwuñu ñoom xam nañu sax ñu leen suivre bariwuñu man yaa ma ko wax de rencontre bi yaa ma ko wax de billaahi yaa ma ko wax man lu amulul askan njëriñ du ma ci awma ca minute bu may ñàkk awma ca minute parce que peuple Sénégal dañu sonn te ñoom balaa ñoo wax élection jige si ñu am lu ñu leen confier ñu bëmax ko élection yi jeex ñu tëb nekk ci leneen li ñuy def ku ne mën na ko waaw ku ne mën na ko voilà Baye Moussa comme ni professeur Babacar Gueye wax manque dialogue confiance ak dialogue moom moo ak it tamit li nga xam ni moom ci diggante acteurs politiques yi ndax loolu nekkul loo xamante ni luy bëgg a wees ci élection yi nga xam 25 février la. manque dialogue Khalifa dama naan bi ñu fi wootee dialogue ñoom ban position lañ amoon ci dialogue boo xam ne tey dañ fa jógee ci dialogue bi coow gën a bari kon kan lan waroon a dialogueel pour jàmm am. ñoom ban position lañ ci amoon pour duut baaraam kii woote dialogue ni ko ki nga war a woo dialogue
wala ñi nga war a woo dialogue pour jàmm am stabilité am ci réew mi diw la ak diw ak diw ñëpp toog jàmm mën a am mais jamono boobu nga xam ni dem nañ wuy ji dialogue ñenn ci ñoom wala wuy jiwuñu ak lu mu si mën di doon dialogue nañ pare coow gën a bari fit yi gën a dem tension bi gën a yokk kon léegi ñoom dialogue ba ban njariñ la amoon ak ñi demoon ci dialogue tey ci turu société civile résultat bi lan la xanaa duñ na ma mandat boo xam ne waa ji nee na dootu ko defaat 3e mandat. kese moo leen ci yóbboon parce que loolu constitution moo ko njëkk a dàq amul woon droit pour def ko. beneen bi te duñ ko ñaan. njëkk ah dama koy ñaan ci njëkk nag. ci njëkk dañu koy ñaan ci njëkk nag. xanaa ñu jaajëfal nañ ko ci delloo bi. ci njëkk. waaw beneen bi mooy société civile El Hadj dafa lim li leen war lu bari ba tudd ci waratuñu toll fu ñuy tëj détenu politique waratuñu fu ñuy tas parti politique dama naan leen société civile nañu taxaw ci parti Pastef bi ñu ni tas nañ ko parti APR bi nga xam ne seeni responsable ñi ngi tojantey bopp di xeex ba jàmbur bu yoonam nekkul di romb xeer dal ko bopp ba toj loolu responsabilité kan la. APR kon parti boobu mooy indi fitna cim réew di lor ay askan yu seen yoon nekkul ndax da doon romb di dem xeer ñëw dal la. yaa ngi dégg jàppante géejawaay démb rek benn ministre mi ngi organiser meeting ci banlieue bi laata muy jël discours aw ñoñom ñi ngi naan ko gars yi na ministre bi gaaw wax balaa booy meeting bi ñu koy tas kon ñoom ñooy parti boobu fitna la kon jot nañu tas ko na ci société civile wax. man daal Xalifa xam nga lu may wax la ma waxoon benn syndicaliste rek taxaw di kaasal njàng mi tag njàng mi lim ciy kaas am na foo xam ne du fa duut baaraam bis ba ma ko ne yow politicien bu déguisé wu nga mu mere ma dafa dem élection ci syndicat am ñu gañe ko keneen jël mandat bi nekkatul président syndicat ba ñu nommé ko ministre conseiller ma ne ko bukki bu sàngoo woon deru béy nga. dëgg la. moo fi bari. waaw loolu nag moo bari ci société civile. waaw.